أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy suivre rek ñoo ngi lay ziyaare bu baax te di la jox sa wàccuwaay te di la ñaanal kooru jàmm ci barkeb Serigne Touba barkeb xasida yi seen mbokkum taalibe Serigne Saliou Mbaye Yaram xasida mooy ñëw ak yéen ci waxtaan yoo xamante ni ay mbokk taalibe ñoo ko sàkku jëmale ko ci xam sa xasida mu mel ni kon dañoo tànnoon xasida gii di xasida ak Sindiidi ñu bëggoon cee indi ay leeral tuuti rek ci mbokk taalibe yi ngir ñu gën a xamaat xasida gi gën koo jàppaat gën koo fonkaat xasida ak Sindiidi nag Serigne Touba Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba moo ko bind ci loxoom bu tedd ba xasida gi itam bokk na ci cosaan liñ ci mën a indi ci fi ko sëriñ bi defaree fi ko sëriñ bi bindee maanaam wala boog fi mu ko génnee ndax sañu ñu wax ni fi la ko bindee ndax sëñ bi léppam xar baax la waaye daal fi mu ko génnee te mu bir ñëpp mu leer ko mooy ca naawel la ko génnee joxoon ko maamam ju tedd ja maam Aïchatu Waalo maam Asta Waalo la ko joxoon ndax boobu dañoo waxoon ni maam Asta Waalo daf daan jàngal ñu bare ci daaraam jooju nekkoon naawel daan fa jàngale alquran njàngaleen wu tedd nga xam ne ne jàngal na téeméeri nit ak lu topp ñu mokkal alquran ci ay góor yàlla sax jàngal na leen ñoo xamante ni nee nañ siiw nañ lool ci biir Sénégal fii ñu nekk ñuy ay kilifa jiite ay tarixa soxna maam Aïchatu Waalo moomu jàngal na leen muy wayjuru soxna Jaara Buso wax na ni jamono bi muy jàngale dafa yoroon werd woo xamante ni moom la ñuy wax dalaa'ilul xayraat yi dalaa'ilul xayraat nag werd la woo xamante ni ku ñuy wax Jazuli maa nga fee ñu denc ca Marrakech yàlla dogal na dem nañ ba Maroc gëstu loolu kon moo yoroon dalaa'ilul xayraat mu sonaloon ko lool nag ndax bu ko bëggoon a boole ak njàngale mi muy def da doon jël temps lool sëriñ bi dégg naa bind ko ci ron ak Dakar boo demee ca barabu mama Aïchatu Waalo ca naawel li nga gis Dakar ga léegi dafa daanu waaye teewul am na lu genn wàllu gu nekk ci biir barab ba am na lu génn barab ba waaye nag foofu lañ wax ni fa la ko sëriñ bi génnee ñëw fekk mu yor kurus gi de wérdu dala xalaat mu daal di xëcc kurus gi daal di koy jox xasida googu di Sindiidi ni ko andi lii te teel yi moo gën a woyof waaw te moo gën a gaaw te boobu sëriñ bi wax nañ ni tuut tànk la waaw kon wax nañ ni ci tuut tànkam ci la bind xasida googu di Sindiidi mu am ci ay nettali yoo xam ne itam ci yu nettali ñu mën koo jàpp ci lu wér te am ci rafet njort ci sëriñ bi ñi ni bim sëppee xalimam ba di ko bëgg a bindit suñ borom da koo xamal ni ko xasida googu ngay waaj a bind day képp koo ci tudd aw turam rek dinaa la jox darajaam nee ñu mu daal di far tàmbalee ci jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala moo tax mu tàmbalee ci yàllaahu muy yaa allah muy ismu zaati mooy turu yàlla suñ borom yi nga xam ni nee nañu moo gën a màgg moom la ñëpp gën a xam muy allah mu commencé ci yàllaahu teg ci bil Mustafa muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daat ci teg xaritam ba muy Ibrahima xalilullah yàllaahu bil Mustafa Sindiidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu kon noonu la ko tàmbalee di ci tudd ay yonente yu bari tudd na leen ci biir xasida gi tudd ci itam alluway mahfuz ji nga xam ne fa la suñ borom bind lépp tudd ci itam malaakaam yi nga xamante ni ñoo tedd tudd ci lu bare ci li nga xam ne moo aj ci nguruk suñ borom gi maanaam matala itam mbooleem xeeti ñaan yi nga xamante ni ab jullit war na koo ñaan suñ borom subhanahu wa taala rek sëriñ bi ñaan na ko ci biir muy lépp loo xalaat nag ñaan na it ba ci bay ñaanaale ci biir xasida gi ni bu fi bàyyi koo sax na lépp nekk ab nooflaay ak tawfeex wala jaalil mawta raxatin wa mafraxatan min kulli charrin wa karbin daaqa yàllaahu mu ñaan suñ borom mu woye falal ko li nga xamante ni moo di faatu ba pare def ko mu di ab nooflaayam ba pare dina ko ci bépp coono sëriñ bi daal
xasida gi boo bëggee daal ci tënk rek ñaan na lépp lu ab jullit war a ñaan comme ni ma ko waxee ñaan ak ubbiku ak jàmm ci mboolem ñi nga xam mooy nitu yàlla yi waftax lanaa kulla baabin kunta faatixahu li saalihiina mina xayraati yallaahu mu ñaan foofu ak ubbiku gi ñaan itam suñ borom musal ko ci ay noon ndax wax nañ ni bi nga xamante ni jaxasee nañ ko ak tubaab bi jamono bi mu nekk ca Daarul Xuddus wax nañ ni ku ñuy wax sëñ ma xujja mbay la doon jàngaloo xasida ni ana ko mën a jàng xasida Sindiidi ñu ne ko sëriñ ma xujja mbay day ni ko mën naa ko nga xam ne sëñ ba mu jógee bay dem moom la doon jàng ba mu tolloog wa dammiran ja kulla aadana tuduru bi naa mu ne ko noppil not naa samay noon njëkk may jóg kon xasida gi bokk na ci képp ku koy jàng rek suñ borom dina la musal ci ay noon dina la aaral boppam dina la sàmmal boppam ñaan na itam njëggal diggante jullit ñëpp ak seeni waajur wa najjini wa jamia al muslimina maan wa najji walidati amini yallaahu waxfir lana walaha wastur maa ibana waltuf bina wa biha fil hawli yallaahu ñaan sutura ñaan ci lépp loo xamante ni rek ni ma ko waxee rek ab jullit war na koo ñaan suñ borom ñaan na ko ci xasida gi nekk xasida tawassulu maanaam xasida ñaan ngir diggante nit ki ak boromam mu nekk xasida goo xamante ni it gaaw a àgg nit ki ci boromam la rawatina li Dalaa'ilul Xayraat moom doon liggéey ndax Dalaa'ilul Xayraat amoon na doole am doole goo xamante ni foo ko takk rek wees na ko ba wax nañ ni Jazuli mi nga xam ne moo ko bind moo ci moom la ko yàlla baaxe woon mu yoroon ko doon ko yaatal wax na ni dox na ba agsi ci benn dëkk ci ay jamono soxla woo am ndox ñëw tiim teen bi amul goj waaye am na ndox nag waaye amul goj bu mu tànqee ndox mi ngir mën a jàpp ba pare naan am seen soxna su ko séen mu mel ni dafa jaaxle soxna si ñëw ba ci moom ni ko loo soxla woo woon mu ne ko ndox di laa yitte woo woon te ndox mi muy yitte woo kat daa mel ni fii daa amul luñ tànqee ci ne ma ko mën a waxee ci làkk wolof nga xam ko soxna si daal di tiim teen bi commencé di tari ba yàgg rek ndox mi daal di yéeg ba tolloog pindub teen bi Jazuli moomu daal di ciy jàpp naan ci faj ci ajoom nam ko bëggee woon daal di koy laaj ne ni ko kéemtaan de moom moo ngi nii noo def ba man lii mu xamal ko ni ko dama mokkal wenn salaatu ala nabi ci Dalaa'ilul Xayraat wenn salaatu rek la ci mokkal moo tax mu man loola kon li sëñ Tuubaa jëlee wóotalee fa Dalaa'ilul Xayraat teg fa xasida ak Sindiidi gi joxoon ko maam soxna Aysatu Waalo kon loola lu yéeme la lu kéemaan la te ci boobu ci ak ndawam la ko def moom nag kon dañuy jàpp que ni xasida gi moom moo njëkk tukki beeg yëpp kon ñu jàpp ni foofu la ko defee muy xasida goo xamante ni xasida ñaan la xasida tawassulu la xasida goo xamante ni lépp lu waaye ittewoo rek mi ngi ci tudd na ci mbooleem xeeti yonent yu ci bari tudd na leen ñi nga xamante ni defe naa ne ñaar fukki yonent ak juróom yi alxuraan tudd yëpp tudd na leen ci biir te boo dee jàng xasida gi di nga ko mën a xam waaw di nga ko mën a xam mu am ci yeneen yoo xam nag làmmiñ da koo mënta tudd waaye képp koo xamante ne rek saxoo nga ak xasida gi taxoo ak moom di ko jàng di nga dem ba yàgg nga dund ca loolu ci ak defaru gu gaaw ci ak sell ak bëgg yàlla ak nangoo jaamu yàlla danga mujj dajee ak lool yi kon day mel ni que daal xasida gi xasida la goo xamante ne ni ko rek borom Tuubaa moom nee na sama mboolem samay kiraama rek mooy sama mbindum loxo mi lim julli ci géej geeg yeneen yim def ak xarbaax yi ko suñ borom mayeeg lépp loo xamante ne rek gis ngeen ko ci ay kéemaan moom de defu ko kéemaan nee na daal li ko def kéemaan dëgg daal mooy mbindum loxoom mi nga xamante ni daal moo gaaw ci tarbiye nit gaaw ci dimbali ko gaaw ci defar ko gaaw ci defar diineem defar jikkoom ba mu bokk ci nit ñu baax ñi kon nañ fonkaat xasida yi jàppaat ko kon foofu rek la ñuy taxawandi ngir daal doon ci def ab soññere ci xasida gi ngir ñëpp gën koo fonkaat moom mooy xasida ak Sindiidi ki ko doon amal ak yéen nag mooy seen mbokkum taalibe Sëñ Saalihu Mbay xasida nekk fii ci diwaanu Touba kon jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib